yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. bismillaahi rahmaani rahiim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi noo ngi leen di nuyu bu baax fi ñu leen baaxoo nuyoo muy Daaru Rahman TV di leen siyaare bu baax ci weeru tedd yi nga xam ne ci lañu nekk di weeru koor di ñaan sunu borom mu nangul ñu mboolem jaamu yàlla yépp rek te fulal nu ko ni ñu ko baaxoo defee ànd ak yéen bi weer wi dooree ba léegi di laabiranteeg yéen ci di leen indil naafila ak bis bi ngir xam njariñ yi nga xam ne moom la làmboo bëgg ñëpp jariñu ci ànd ak yéen ci téereb Sëriñ Suhaybu Mbàkke bii di Xuratul Ayn. tey nu dikk ak yéen ci guddi gi nga xam ne moom la ñu dëgmal muy guddik fukk ak juróom-ñeent. Sëriñ Suhaybu wax ne ku ci julli juróom benn rakka bu ci nekk nga jàng ci Faatiha benn yoon ak Lixlaas yi juróom ñaari yoon. juróom benn rakka lay doon, rakka bu nekk Faatiha benn yoon ak Qul huwallaahu ahad juróom ñaari yoon ba mat juróom benn rakka. nee na koo ko julli ci guddi gi ñu dëgmal tuyaabay goo ko julli nee na ak payam sunu borom rek moo ko xam, waaye nee na ak payam du dara lu dul tàbbi àjjana. te ku ko def sunu borom dana ko musal ci lépp lu mu ragal, te bu ñaanee aajoom itam yàlla dana ko fajal. te itam saytaane du ko mënal dara. te itam faaw dana deeyaale ak ngëm bala dem àjjana, faaw dana deeyaale ak ngëm. te itam bu ëllëgee yomal xiyaam suñu borom dana ko boole ci kuréel ba nga xam ne ñooy njëkk a tàbbi àjjana. nee na ci kuréel boobee la ko suñu borom di boole. kon loolu mooy njariñ yi nga xam ne moom la julli googu làmboo, mooy julli gu gàtt bu ñu def ci guddi gi nga xam ne moom la ñu dëgmal muy guddi fukk ak juróom-ñeent. te wax naa ko léegi mooy juróom benn rakka rek, rakka bu ñu nekk Faatiha benn yoon ak Lixlaas juróom ñaari yoon. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.